question d'actualité. Dëkk bi lenn la mayu ko jamono ji bi lay Sonko Adisane. Ndax yéen am ngeen droit wax ci sax? Waaw loolu am nañ droit wax ci bu baax a baax. Mais loolu su ma ciy wax. Damay summi sama mbubu jànkatu xasaa yi. Summi sama mbubu comme jànkatu xasaa yi dina daal. Waaw. Bu fekkoon ne loolu robbu avocat la dama koy summi. Teg ko ne sol mbubu citoyen. Ndax man citoyen la. Patriote la aussi. Loolu war naa see mën a wax bu baax a baax a baax a baax. Waaw li ma siy wax bi ci njëkk mooy ñun ay jullit lañ. Yeneen ci wax alayhi salaatu wa salaam dafay wax ni. Abdouhan silaaxul muslim nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit. Te jullit bu jàqee bu mu jël yar bu mu jël yàq bu mu jël xeer bu mu taal bu mu toj bu mu saag bu mu dóor. Waaye jullit su jàqee yeneen ci wax alayhi salaatu wa salaam nee na na ñaan. Kon nan ñaan yàlla ñun ñëpp yàlla indi jàmm dafa ko taw fee. Sunko mi nga xamante ni dañ koo tuumaan te ñëpp xam ni tuuma ji du dëgg ñu jàng fatiha jàng fatiha def 70 ayatul kursi kenn ku nekk ñaanal ko yàlla yàlla musal ko sàmm ko ba kenn bañ koo mënal dara ci kattanu suñu borom. Te dëkk bi aussi yàlla indi fi jàmm ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp. Kanta ñu ko tuumaal ak ñu ko waxal loolu man loolu boobu côté boobu moom awuma ci wax parce que jigéen ñi nga xamante ni ay jigéen lañ sax tey jàppale jigéen ñi ñoom participé wuñu bi yoon ni ngir xam ne lii yëpp ay caaxaan la ak ay fo ndax kenn ku ne gis na profilam profil Sonko ci nim dëggoo liggéey ci benn impôt et domaine am fa ay ati at te luubuloo fa yàqoo fa dara di pratiquer l'islam aussi toujours ñu gis la nga yor jëmm jooju ak profil bu toll noonu di ko présenté aussi loolu aussi ñëpp xam nañ ni lii xëy na ay tuuma rek la waaye yàlla na ko yàlla teggil ci dara jee yonente bi alayhi salaatu wa salaam.